aw yaftadi bi bani. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Fallou jërëjëf. dafa mel ne yaa ngi laaj yawadul mujrimu law yaftadi bi bani la yaftadi min adabi yawma idin bi bani wa saaxibatihi wa axi wa fasilatihi allati tu'i wa mafsila jami suma yundi. dafa def taraqi jóge fi gën a suufe jëm fa gën a kawe. day wax ne bis penc boobu di ñëw raglu na raglu goo xam ne mbugal yi dana tar tar goo xam ne kàccoor bi bay wutoon xel yàlla ciy waxam ak i jëfam dawut jaamu yàlla nam ware yawaddu law yaftadi min adabi yawma idin bi bani ak a neexoon mu mën a fexe ba jotoo boppam ci mbugalu metti ma muy gis mu jotoo boppam ci ay doomam bi bani wa sahibatihi wala sax mën a joxe soxnaam pour mucc waaxi wala mën a joxe mbokkam pour mucc magam baa rakkam wa fasilatihi allati tuwi wala famille bi mu daan dellu ngeen ñoo ko daa aar ñoom nañ ko daa waggare di ko ragale fasila mooy qabila wala ashira ay bokkam daal wa man fil ardi jami'an wala sax nu muy mën a def ba joxe ñi ci suuf ñëpp ñu mbugalee ngir moom mu mucc su ma ji dane kàlla waaye déedéet foofu lu waay jëfoon da nga gis da nga dajak pay kenn du la ca wutu mbugal mu du metti mukk ban mbugal sa doom ngir yow nga mucc wala ñu buggal sa soxna ngir yow nga mucc déedéet ku ci nekk la nga yeeyoo rek ngay dajal waaye nag yéefar mettitu mbugal ma dana guti loo gànd ko ma dajal njàqare ba buñ nekk waan kaay ñu jël sa doom sa yaay sa soxna say mag say rakk sa lépp dugaleen sa war a te yow nga mën a mucc mu nangu waaye kalla innaha lava du noonu de la leen fay xaar innaha loolee di leen fa xaar lava sawara la ci tàngoor daane nazzaaxatin li shawaa la leen di xaar sawara la de mooy wi nga xam ne tàngoor xam ba day ñori deru bopp shawaa mooy deru bopp tàngoor wu ñor ba boo ko jegee sax mu xëñ ji ba waxuma kawar waaye lell waale deru bopp ba shawaa am ñu ko firee atraful yéen war rijlayni mooy cati tànkee yëpp daal wala ku leen daal yal nañu ci yàlla musal mbugal mu metti te tar la ne mooy la leen di xaar waaye du ngay joxe sa doom mbaa sa soxna mbaa sa naam ñu la koy jotoo déedéet wala taala ahlam bisawab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk mi dafay laaj nag aaya bi di qul lilladina amanu yaxfiru lilladina la yarjuna ayyama allah li yajziya qawman bima kaanu yaksibuun. muy laaj lan lañuy dégg ci aaya boobu wala bokk luñ ci mën a dégg ñun. aaya bi suñu borom subhanahu wa taala daf ci doon orienté jullit yi ci ndorteel lislaam di leen tere ñu fayantoo ak yéefar yi ngir booba xekkama bi loolu la laaj ndax dëgëragun woon amagun woon mbooloo bu dëgër lool ña fa nekkoon ne ko si ñëw buñ jëflantoo ak yéefar yi te ñu ëpp leen ci zahir mën nañ leen a faagaagal nasaxal leen ba kenn dootu fi jaamu yàlla ci kaw suuf loolu waral ci xikmatullahi tabaaraka wa taala iqtadat ca jamono jooja xereñ ci fukki suñu borom ci wax yi ni nga ko mën a waxee da doon sàkk mu tere leen jëflante ak ñoom moo tax wax nañ ne mi ngi wàcc ci Sayyidina Umar ibnul Xattaab jamono nekk ci Makka radiyallaahu anhu tuub benn yéefar ŋàññe ko ŋàññe bu bon Omar bëgg a jëflante moom aaya ba ci ni yonent bi qul lilladina amanu yaxfiru lilladina laa yarjuna ayyaama allah li yajziya qawman bimaa kaanu yaksibuun ne yonent bi neen ñi gëm yàlla te dëggal ne leen ñii nga xam ne yaakaaruñ dara ci yàlla te mu yéefar yi xamuñ yàlla ba di ko yóotu laa yarjuna ayyaama allah mooy jëppul ne bis danañu ñu dajeek seen borom mu fay leen seen jëf yu baax ña ca baaxal ña ca def leneen mu fay leen seen jëf yu bon ñi nga xam ne gëmuñ loolu yaakaaruñ ko buñ leen tooñee bay ba ngeen muñ te bàyyi leen ak yàlla ba léegi xaw ma maakaar ne ngir bis ñëw ñu dajeek yàlla mu fay leen leen ñoon jëf booba lii moo doon a xikma loolu nag ginnaaw bi dañ ko nasxu mooy aayaat yi won yënt bi dafa nag déet nag uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir yàlla yënt bi jox naa ndigal ci ñi nga xamee nag ñu ngi leen di pamte di leen fitnaal ci kaw ak tooñ jox naa leen digal ci ñu xeex man yàlla maa gàddu seen ngañaay maa leen ko garanteel ak feneen ne uqtulul mushrikiina haysu wajadtumuuhum yooyu yëpp ay aayaat la yu tekkale ne nañ ñeewoon doole tax yàlla digal leen ñuy jëllale lu bari ngir bañ ci fayandoo seen doole météo ko woon bañ caa ba doole ci dëgër nag yàlla leen déet nag digal na leen bu leen bàyyi te kenn yàlla nag ci yéefar yi na ngeen ko defante bañ man leen a mooy qaatilu alladina yalunakum min al kuffaari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin na ngeen xeex ak ñoom bañ xam ne diine yàlla buñ ca mënta dugg it ñu maandu ci du ngeen mën a gàddi seen bopp nag kon aaya bi dañ ko mujj nasu waaye li ñu koy nasu des na fu ñu ko mën a jëfee naw min al muhkam te mooy bu nit nekkoon ci barab yoo xam ne kon
dafa wéet ci moom jullit bi ña koy bundu xataal di ay yéefar te bu jëflante ñoom bakkanam mën na caa des lislaam dana ko may muy sëgg lool di leen ko pardonné waaye bu nekkee fu wéet li foo xam ne jëflante jot na nag mën naa daal jëflante ak ñoom nag ndax nag dañuy wax ne laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla wala quwwata illa billah al mu'minul qawi ahabbu ila allahi taala min al mu'min ad-da'if wa fi kullin xayr jullit bi dëgër am kàttan te di ko wone moo gën a yàlla jullit bu lompañ bi xam lu waaye bu xëpp ko mu nangu waaye donte ñaar yëpp a baax kon nag moo ko kon fañ ko doon digle daal bokkul ak fi jamonoy Madina loolu jamonoy Màkka la bu dee yii aaya di xeex ak yéefar yi ak delloo lante seen ay buñ la rokki ne nga dobiñ leen ko loolu moom Madina la wàcc moom kon aaya yooyu moo nasu yi wala taala alam bi sawaab waaw bu dee ay bi nga laaj nag sa dex muy li Alxuraan di wax ne wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudia alkitab wa jia bin nabiyina wa shuhada wa qudiya baynahum bil haqqi wa hum la yudlamun wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun wa ashraqatil ardu gi am na ay wax waaye li leer rek mooy suuf leer naññ ci leeru maanduk suñu borom yi subhanahu wa taala ci dëggug àtte ak jubug doxalinam wax suuf si leer am ñu déedéet daa jublu ne bis bi yàlla àtte jaam ñi bëccëg lee doon du doon guddi wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha waa daa kulli daal maanduk yàlla ga muy jëfandikoo ca buy àtte ak matal gay xàq ci ku ne lam yeyoo loolu la xibaaraat ci waa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudiyal kitaab ñu teg téere ba téere am ñu ko fi lawhul mahfuus am ñu ne mooy téere bi ñu bind jëfi jaam ñi waa kulli bi wax nag mooy bis penc dina ñëw lépp leer nañ ñu ne fàng yàlla teg delluwaay bu wóor bu ñëpp maasa nangu wajiya bi nabi ñoo di yónente yi wa shuhada andi shahid yi wa qudiya baynahum bil haqq yàlla àtte mboolem mbindeef yëpp loxo seen diggante àtte bu dëgg bu leer waxum laa yuzlamun yàlla tooñ kenn ku fa gis lu ko neex maandug yàlla gaa ku fa gis la nit ak tooñama rek maandug yàlla gaa ku fa gis lu ko neex ngëneelu yàlla la daan ne wu fiyat kullu nafsin maa amilat bu fee nag kenn ku nekk lam jëfoon loolu toll ci pay dana dajeeg moom wax waa a'lam bimaa yaf'aluun ndax yàlla kat moom rek moo xam li nit ñi daan jëf nu mu toll ku ci nekk rek dana la nattal lu toll la nga jëf in xayran fa xayr wa in sharran fa shar kenn du tooñ kenn lu fa waay fekk rek dana xam ne jëfama wala taala alam bi sawaab waa kay suñ Babacar yaa ngi wax ne yaa ngi laaj ni jigéen ñi yenn jigéen ñi di taarloo ci bënn bakkan comme ni ñuy bënn nopp loolu ci lislaam wax waaw bu fekkee ki koy def gox bi mu koy defee miin nañ ko ci jigéen ñu koy def ngir taarloo boobaa mën na koo def bu fekkee nag day gox boo xam ne nag ña fay jigéeni jullit miinuñ ko ci ñoom jigéen yi kafara yi képp lañ ko def nga xam ne moom ak defam ko daanaka jubluwaay ba dëgg-dëgg moo nur lu ñooy ci taarlu waa lislaam da koy tere waaye bu dee ko xam ne moom du fekk muy aaday ñenn sañ na ko def wala ko fekk muy aaday ay jullit boobaa sañ na koo def xëy na rutut ci ne daanañ ko jamono yonent saa sallam waaye rot na daanañ bënn nopp ulamaa yi xiyaas ko ci bënn nopp ndax bënn nopp dañuy wax ne musla la waaye tanzimun basit la maanaam musla la waaye aggu ci benn day bi daal surtout fekkee dañ ko bënn ci ba muy ndaw lu dul nag mu dem bu wóor ne lor da ciy topp yoo xam ne mën na koo gàllankoor ci wàllu yaram bu waa day xaram ngir laa dara wala diraara waaye bu dee ba xam ne mën na ko def ci noo xam ne comme bënn nopp lay doon rek du ko jural benn ngaañ doom benn lor te muy loo xam ne jigéen ñi min nañ koo taarloo bu waa lislaam du ko bañ insha allah wallahu taala a'lam bis sawaab Ali Mourtada TV, un télévision